أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم kàddu yi maa ngi koy yëkkati ci ndigalal imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé mu ne mu ngi muslu yàlla ci seytaane di tudd turi buur bi di ko sant moom yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli googu def na ko ñaan ci Cheikhu Tidiane yi def na ko ñaan ci Baye Niass mu ngi nuyu àdduna wërngal këpp di jiital ci nuyoo bi Mawlaaya Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane Niass yal na yàlla sàmm ko te wattu ko moom ak mboole mi rakkam muqaddamam ak i taalibe imaam Cheikh mu ne mu ngi sàkku ci mboolem julliti àdduna képp koo xam ne yaa ngi utiliser turam photom ak image am mu ngi sàkku ñu dakkal ko te génne ko ci ni mu gën a gaawee mu ne mu ngi leeral ne moom ñam jaayanteloon démb la jaayanteel ba tey buggut a nekk ci lenn lu dul li bàyyi dénkaane li nga xam ne mooy sunna bu leer mu ne mu ngi wut dénk mbokki taalibe yi nañu sàmm wanteeg ndigalal docteur sàmm wanteeg jàngale yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem jamono rawatina jamono bii nga xam ne coronavirus mu ngi sonnal nit ñi mu ne mu ngi ñaan yàlla yal na yàlla saafara mbooleem kum dal yal na fa yem ba bum dal keneen yal na ko yàlla tegg ci mbooleem umma bi imaam Cheikh mu ne mu ngi fàttali taalibe yi ne li nga xam ne moom la fi bàyyi woon mag ñi jaar fi ba mu ñëw ci ñoom mu ne mu ngi bàyyiloo xel ñépp ne kenn ku ci nekk am nga ci warugal boo ci war a bay ngir mu gën a rafet te baax mu ne mu ngi ñaan yàlla yal na yàlla omat ñu ñun ñëpp ci yoon wi mu bëgg ak wi mu gërëm ci barke Baye Niass ci barke Cheikhu Tidiane yi ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii la ma imaam yóbbante woon ci askan wi pour ma jottali ko ma ci yokku ne man Cheikh Ahmed Cissé li ma def ci vidéo mat na 200 vidéo ak lu topp musuma yëkkati kàddu ci ndigalal benn sëriñ tey la guléet ndax ku sa kilifa yónni nga jottali ko ñun nag matuñ ndaw rawatina ponkal mu mel ni imaam war ñoo yónni xam-xam bi mateewu ko waaye jéem nañoo jottal kon képp koo xam ne yaa ngi nettali gént yaa ngi wootee mbir utiliser photo imaam Cheikh ak vidéo imaam mu ne mu ngi sàkku ci jullit ak moromam neen ko dindi ba mu set ci nu mu gën a gaawee ak fu mu munti nekk te bu ko kenn defati ci turam moom nekkul ci loolu bokkul ci loolu mu ne ku màndu la ci mbiri nit ñi ak wootee nit ñi bi bàyyi wootee mu wuyu ko ba tey wuyuwut keneen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.